ñimbé pour domorot mol jiwe. Oui, très bien, très bien. Aljio moy gan aljio baga yo yo ni raw jiwe pour domorot. Oui, oui. Très bien. Oh, Rambi maintenant. Rambi maintenant. Niaye imbe kere rek ya sardinol tabi e di ñawal ku bari yaral ndolay di ñawal ku bari yaral baak ni lumine sardinol tabi wolu mol ka siyalé por sardino né né ni fe ngolo macaroni woy ram wañi ko jaay ka naay ka tam yé la yé bu ko mo fañi mo dandang barba o por sardino lon kay e fere faari ñan tab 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 aljo way ka aljo ba ka jëna jëna dolo dolo